بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ومن يتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ومن يتوكل على الله فهو حسبه mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñi ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci seen compte YouTube bi ñuy wax Ëttu Xam-Xam TV ak yéen ñi nga xamante si ni yéen a ñuy topp ci suñu groupe WhatsApp Ëttu Xam-Xam ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu tey nag mu mel ne ñi ngi waroon a waxtaan lenn ci la nga xamante si ni moom mooy njariñi xarum tabaski naan defoon nañ ci ay waxtaan yu wuute waaye nag mel ne am nañu jotagut te doon ci def ay soññe ci tënk rek ci doomu aadama yi bari na ñoo xamante si ni ñu loxo sonal lañ lool loxo muy loxo bi metti ñu ne kon xarum tabaski buñ ko rayee ba noppi nga jël wextaan wa def ci sa loxo raxasoo ko ci sa loxo suñ boroom dana la musal ca at mooma wala ak at ma ca topp ba ci ñetteelu at ba suñ boroom dana la musal ci yore ab loxo buy metti ba tey tamit ki nga xamante si nii dafa am nopp buy metti bu jëlee ci wextaan wa def ko ca nopp ba dana ko saafara insha allahu taala ki nga xamante si nii tamit yàlla dafa dogal mu yor ak njaboot te ragal ci ñoom ñu mooy yàlla wala ñu def naka su du noonu bu jëlee li nga xam ne bokk na ci buum gi mu takkal ko gone yi fu mu leen ko ma takkal suñ boroom dana sàmm gone ya ba mooy yàlla duñ ko def wala du leen yomb lu am solo la naka noonu li nga xamante si nii moom la ñuy wax we muy tànk kanam yi we yi ci nekk képp koo xam ne jël na ko mu dagg ko boole ko cuuraay ba ñuy wax cuuraayu liban bu ko suuroo yàlla dana ko wërsëgu yees te tamit li muy yaakaaroon dana ci jot yàlla dana ko musal ci yaakaar yu tas ba ni nga xamante ne nii tabaski lu mu sori buñ ko yaakaaree dana ñëw lépp lu mu yaakaar suñu borom dana ko suturaal ba mu jot ca ba tey tamit ki nga xamante ne nii yàlla dafa dogal mu njort ak njabar ci yaramam wala mu ragal ko kooku dañuy wax ne bu jëlee sa birit mi mu weer ko boole ko ak falaqi ak naas bu ko sangoo suñu borom dana ko musal ci ak njabar dana ko dimbale tamit bu ci fekkoon ak njabar mu dindi ko incha allah taala ci tënk rek loolu lañ ne woon dañ ko baaxee mbokk yi ko doon sàkk ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin